السلام عليكم. أهلا وسهلا في قناتكم. معكم أستاذ عبد الله. في هذه القناة سنتعلم معا اللغة العربية بشكل واضح. سنقرأ ونكتب ونتعلم الكلمات والجمل وقواعد النحو، وسنتدرب على المحادثة باللغة العربية إن كنت تحب العربية وتريد أن تتحدث بها جيدا، فأنت في المكان المناسب. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di leen wax ne yéen ngi seen canal Nahwu wal I'raab wala nga ne grammaire arabe ngeen ànd ci seen mbokk seen xarit Oustaz Abdullahi Ly. ñu fas yéene ñëw nag ci suñu buntu bi di jazmul fi'lul mudaari gannaaw bu ñu jeexalee buntu bi di nawaasibul fi'lul mudaari. tey nag ñu fas yéene leen présenté di fi bunt bi di jazmul fi'lul mudaari. lan mooy jazmu fi'lul mudaari? jazmul fi'lul mudaari mooy mujjanteel ba day jazma, day am sukun. exemple nee nañ la fi'lul mudaari marfuun lañ koy woowee, lu mel ni yadribu yazhabu. foofu boo koy iraab fi'lul mudaari marfuun ngay wax. fi'lul mudaari marfuun mooy mujjanteel ba dafa rafa. léegi nag boo ci dugalee an wala izan wala kay, foofu dangay wax fi'lul mudaari mansubun. exemple nga ne lan yadriba, gis nga. kay yadriba, gis nga. lan azhaba. boo xoolee foofu danga daan fi'lul mudaari mansubun bi kay, wala nga ne mansubun bi izan, wala nga ne mansubun bi lan. fii nag danga naan fi'lul mudaari majzumun. moom lañ fas yéene jàng ci bunt bi. fi'lul mudaari majzumun. exemple moom tamit am na xarf yoo xamante ne bu duggee ci fi'lul mudaari bi, foofu fi'lul mudaari bi day sukun, day nekk jazm. exemple xarf bu njëkk bi li mel ni lam wala laa wala in wala lamma wala alamma wala laamul amri ak laamu du'a, wala mahma wala izma wala ay wala mata wala ayna wala ayaana haysuma. yooyu suñu duggee ci fi'lul mudaari foofu danga naan fi'lul mudaari majzumun. boroom téere bi nag ñetti xaraf yi la indi, mooy lam. boo xoolee lam mooy nekk côté bi mu indi laa bu ñu wax laa naahiyatun. fii mu indi beneen xarfu mooy in. kon des na yeneen xaraf yoo xamante ne yooyu buy duggee ci fi'lul mudaari da koy jazm, comme nu mu ko defee ci buntu bii di nawaasibul fi'lul mudaari. mu indi ñeenti xarfu, yeneen yi mu bàyyi ko pour ñaareelu téere bi. kon bii tamit noonu la ko defee. yeneen xarfu yi des yooyu tamit da koy bàyyi mu ngi ci ñaareelu téere bi, mooy juzu saani. bu ci eggee incha allah rabbi dinañ ko jàng. kon ñett yi la ñuy présenté, yu ci des mu ngi ci juzu saani. kon bu fekkente ne xarfu bii di lam wala laa wala in dugg na ci fi'lul mudaari, foofu da koy jazm, mooy day sukun, mu jëntal bi day sukun. boo xoolee gis nga lam yaxfaz, gis nga. lam yaxfaz, gis nga. yaxfaz boo xoolee mu jëntal ba sukun la. lam yaxfaz foofu da nga naan fi'lul mudaari majzumun bi lam, gis nga. fi'lul mudaari majzumun. kon ñett yi moo am: fi'lul mudaari marfuun, wala fi'lul mudaari mansubun, wala fi'lul mudaari majzumun. fi'lul mudaari marfuun saa yoo ko déggee rek xamal ne foofu benn xaraf dugg si, soit mu nekk xarfu xuruful nawaasib wala xuruful jazmi, benn xaraf dugg si. waaw léegi nag boo déggee fi'lul mudaari mansubun foofu soit an moo si dugg, wala kay wala lan, nga ne fi'lul mudaari mansubun bi lan. boo déggee fi'lul mudaari majzumun foofu xamal ne lam moo si dugg, wala laa dugg si, wala in, wala yeneen xaraf yu ma limaloon. yooyu dinañ ko jàng ci ñaareelu téere bi. léegi nag ñu présenté leen al amsilatul misaali. mu ne lam yaxfaz muhammadun darsahu. lam yaxfaz muhammadun darsahu. boo koy firi lam yaxfaz mooy wattuwul, këruwul, wattuwul. muhammadun ku ñu wax muhammad, darsahu leçon, moom wattuwul leçon bi. gis nga lam yaxfaz muhammadun darsahu. muhammad wattuwul leçon am.
boo xoolee fiilul mudaari bii di yaxfaz foofu danga kaa sukun lan moo tax nga sukun ko parce que xarfu lam bii di xarfu jaazim bii di lam moom moo si dugg kon lam danga naan xarfu jaazim nga koy woowe moo tax mu jazm bu duggee si fiilul mudaari da koy jazm moo tax mu ne lam yaxfaz muhammadun darsahu gis nga yaxfaz lam yaxfaz kon xan lam boo ko irab lam danga naan xarfu nafi wa jazmin wa qalbin moom ngay bind lam xarfu nafi wa jazmin wa qalbin loolu mooy irabu lam xarfu nafi wa jazmin wa qalbin léegi yaxfaz gis nga bi sukun dafa sukun mu jëntel ba yaxfaz danga naan fiilul mudaari majzumun bilam fiilul mudaari majzumun bilam fiilul mudaari majzumun bilam wa alaamati jazmihi sukun gis nga sukun baa ngi ne sa mujjanteel ba lam yaxfaz kon danga naan fiilul mudaari majzumun bilam lam bi moo ko jazm lam bi moo si dugg moo tax mu ne yaxfaz lam bi bu si nekkutoon day wax yaxfazu léegi lam bi bu si duggee danga naan lam yaxfaz nga sukun ko kon yaxfaz day nekk fiilul mudaari majzumun bilam léegi ana faa'il bi muhammad moom moo wattuul kon muhammad moom moo jëf-jëf muhammad moom la ñu tuddee faa'il marfuun darsa moom moo nekk maf'ulun bihi mansubun ba pare nga ne darsa mudaaf wal haa mudaafun ilayhi mabni ala dammi fi mahallil jar kon lii mooy i'raab lam yaxfaz muhammadun darsahu beneen misaal bi tamit noonu la mu ne lam yanqati nuzulul matar lam yanqati nuzulul matari lam yanqati mooy taxawagul lam yanqati taxawul nuzulul matari mooy taw bi nu muy wàccee taxawagul lam yanqati nuzulul matari taw bi taxawul boo xoolee fii tamit am nañ fi fi'il mudaari di yanqati gis nga boo xoolee mujjantal ba dafa sukun lam yanqati lan moo tax parce que lam bi moom moo si dugg lam bi xarfu nafi wa jazmin wa qalbin la moom moo dugg si fi'il mudaari bii di yanqati kon lam bu duggee si fi'il mudaari da koy jazm kon danga naan yanqati lam bi bu si nekkutoon day nekk yanqati mu nekk fi'il mudaari marfuun waaye nag lam bi bu si duggee foofu danga naan lam yanqati lam nekk xarfu nafi wa jazmin wa qalbin loolu ngeen di binda lam xarfu nafi wa jazmin wa qalbin léegi yanqati mu nekk fi'lul mudaari majzumun bilam yanqati fi'lul mudaari majzumun bilam nuzulu moom moo nekk faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi aaxirihi boo pare nga ne nuzulu mudaaf al matari mudaafun ilayhi nuzulu mudaaf al matari mudaafun ilayhi wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi aaxirihi beneen misaal bi tamit noonu la mu ne la lam yaqbit ahadun ala lissi lam yaqbit ahadun ala lissi boo koy firi lam yaqbit mooy jàppul ahadun kenn jàppul ala lissi sàcc bi kenn jàppul sàcc bi mooy lam yaqbit ahadun ala lissi kenn jàppul sàcc bi fii tamit boo xoolee yaqbit gis nga mujjantal ba dafa sukun yaqbit lan moo tax parce que lam bi moo si dugg lam xarfu nafi wa jazmin wa qalbin la lam bi moo si dugg lam bi bu si duggutoon day nekk yaqbidu mu nekk fi'lul mudaari marfuun gannaaw nag lam bi dugg na si te lam bi bu duggee si fi'lul mudaari da koy jazm foofu danga naan lam yaqbit bi sukun nga sukun mujjantelu fi'lul mudaari ba tey boo ko iraab bi benn la lam danga koy bind lam xarfu nafi wa jazmin wa qalbin lam xarfu nafi wa jazmin wa qalbin lam xarfu nafi wa jazmin wa qalbin yaqbit mu nekk fi'lul mudaari majzumun bi lam wa alaamati jazmihi sukun yaqbit fi'lul mudaari majzumun bi lam wa alaamati jazmihi sukun ahadun moom mooy nekk faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi ala lissi ala xarfu jarrin ala xarfu jarrin al lissi nekk jaara majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxirihi kon ngeen bàyyi si xel
jazmu fi'l mudari xarfu bu njëkk bi mooy lam fii la yam incha allah rabbi buñ ñëwaatee ñu ñëw si beneen pàcc bi mooy jazmul fi'l mudari buy laa naahiyatun buñ si noppee ñu ñëw si xarfu fi'l mudari majzuun bi in nag moom ñaari fi'l mudari lay jazm in ñaari fi'l mudari lay jazm moom boo xoolee lam ak laa ñoom benn fi'l mudari kese la ñuy jazm waaye nag am na yeneen xarf yoo xamante ne bokk na si in moom ñaari fi'l mudari lay jazm exemple nga ne in taftah gis nga nawafidal hujrati nga ne yatajaddad gis nga yatajaddad boo xoolee moom moo jazm tafattah bi sukun fi'l mudari majzumun yatajaddad tamit sukun na kon in moom ñaari fi'l mudari lay jazm kon ngeen bàyyi ci xel bu ñu ñëwaatee incha allah rabbi ñu daal di koy àggadi haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh